ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا. bismillah naafila guddik ñetteel ga ku ca julli juróom benn rakka bu ci ne faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñeenti yoon, qul yaa ayyuhal kaafiroon ñeenti yoon. dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junniy ñu woor, woddu junniy ñu rafle, leel junniy ñu xiif. dees na ko ci bindal itam tuyaaba ju toll ni limu njanaaw yi ci àdduna yépp, te dees na ko ci defal li ñuy defal jaami yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko ca mbuugal itam. yàlla na sama borom defal nu dégg ak topp te nangul nu mboolem suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu rëcc rëcc yépp barkeb Seexul Xaddim. ليتك دوما قريبا ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا نكمدا.